asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulilahi rabbil alamin. di sant bu baax a baax ci taxawaay yi nu weesu ci weer bu tedd bi. sant bu baax a baax ci taxawaay bu mujj bii ñu ànd ko Cheikh Mouhamadul Fadil ñu ci dellu di gën a yeesal cant bu baax. di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di gën a itam soññu sama bopp di soññu bokki yëpp bokki taalibe yi bokki jullit yi. fii moom desu ci wax desu wax bu ñu waxul woon kon wax ji moom jërul guddal. lii war rek waxtu bu nekk mooy ñu gën a góorgóorlu gën a dellu ci sunu borom gën di fonk sunu diine di gën di fonk sunu taalibe di gën di doylu sëriñ bi ndax yàlla moom wéetal la laaj waaye sëriñ bi doylu sëkk suñu diggante ak moom ndax melokaanam. kon sant rekk nu war góorgóorlu gën a góorgóorlu gën a góorgóorlu bu baax yi nekkal sëriñ bi ci li mu bëggoon li wala dara borom ak xanaa yonent bi ñu ko gën di bindee ñu ko joxoñ ñun gépp ñu ko gis ba fi ñu ko doppee gis wala dara borom loolu nag moom rekk lañ war a def ci teg ci sunu kanam di ko xool gu mu toro it xam li mu nekkoon ñu jiim ko caa nekkal sax rek ci jaamu yàlla ak di jëf lépp lu baax te nag jaarale ko ci moom di jaamu yàlla di ko sax dàkk ci liggéeyal ko te yàlla tax mënulu ko sant ci ni ñu ko war a sante mën du ko liggéeyal itam ni ñu ko war a liggéeyalee waaye ñu jéem a xam rek moom li mu nekkoon ñu jéem ko caa nekkal suñu kem kàttan am ca positif nag liggéeyal ko di ko liggéeyal te yàlla tax di ko sant itam ci wàll yépp te nekk nag ci loolu rek gën a sóobu yoonu woppam mi nga xam ne biñ ko gisee ba bi nga noppee gis ci laaw te su ko wàcc muy jublu boromam rek. kon loolu mooy sunu wartif suñu digganteeg moom mooy suñu ndono itam mooy li nga xam ne itam moo lu jig tey jig lu ëllëg dara jigul loolu topp sëriñ bi rek. alhamdulilah na cofee gi nu yàlla jox moom muy ñaan muy dolli ko topp ko itam
ci ndoxe woon rek suñu kem kàttan loolu rek mooy li ma jëkk a wax rek góorgóorlu ci gën a góorgóorlu ci fonk suñu diine gën a góorgóorlu fonk ci suñu taalibe suñu kem kàttan ñi ngi sant ñépp nag sant bokki jullit yi sant bokki taalibe yi sant bokki dëkkandoo yi sant ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd Sëriñ Tuubaa ñi ngi sant ñépp gannaaw cant gi loolu mooy soññ rek sama bopp soññoo itam bokk yi yépp bokki jullit yi bokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne noo ngi ci di ci yeesal suñu positif di ci yeesal suñu yéene ci sëriñ bi sax dàkk fas yéene ko liggéeyal muy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy sémbu ñoo ngi ci seet ci borom xam-xam yi dégg nañ leen ko ñu seet na muy gën a mate ci nin ko bëggee xëy na sax loolu doo am yemuwaay waaye ñu seet képp kàttan na mu gën a mate ñu jógee noonu fas yéene ko defee noonu liggéey bu rëy la nag ndax ñun ñu koy def sax sakkunu fu muy yem waaye dañ ci nekk rek ci njëlbéen gi bi nga xamee ne xalaat ji ñëw na dama xalaatoon ne liggéey bu rëy la waaye nag ma misaal ko ne donte dañ koo seetoon ne téeméeri milliard moo koy liggéey te nu fekk nu amuñu sax lu benn milliard dañ ko ci def rek te nekk ci ba ma tënk dañ ko bëggee la ci nu yéene ko loolu mooy jamono ji ñu toll loolu mooy liggéey bi boole ko la gën a yeesal suñu jaayante ci sëriñ bi gën a yeesal suñu positif gën a fett suñu laxasaay fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla ni mu nu ko bëggale sax dàkk ci lën di ko liggéeyal ci lépp lu gën ci lépp lu gën lépp lu am lépp lu mën lu sax dàkk ci di ko liggéeyal te yàlla rek a tax ndax moom boolewul dara ak borom kon alhamdulilah rabbil alamin lu yéeme la ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy sémb yéeme na lool ci kaw ni ma ko xalaatee ak ni mu nekk fi man dafa mel ne ñi ma ko séqal muy bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk yi yépp dafa mel ne ñoom dañ cee daje wala ma fekk leen ci nu fas yéene ci gën a ànd gën cee nekk ba mu mel ni ko bëggee loolu maa ngi ci sant gu réeréy ñi ma ko bokkal muy bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd Sëriñ Tuubaa ma ànd koog ñoom fas yéene ko ànd ak yëpp fas yéene ko ànd ak taalibe yëpp kon loolu mooy yitte ji ñu xam ni daal amul benn yitte wala benn liggéey bu ñuy defati te lii moom mat sëkk ci ni nu ko bëggee wala rek mu def ci suñu kem kàttan ndax ni nu ko bëggee moom sàkkunu fu mu yem ndax buñ ko mënoon def or wurus dañ ko koy def buñ ko mënoon def jamaa dañ ko koy def kon nag Pastef boobu rek la war a yor ak yitte jooju ak taxawaay boobu ak yéene jooju jëkk sa sax te fas yéene nekk sax ci dakk mu bañ noo yàqal nag dara ci lu nekkoon suñu kem kàttan
jaamu yàlla ni nu ko sëriñ bëggee ni ko sëriñ bëggee ci noonu ni ko suñu borom santaane ni mu ko bëggale jaam ñi ni mu ko sante jaam ñi nu gën a dolli sunu suñu taxawaay ca luñ ca taxawoon luñ ca weesu nu xeeb ko te gën a góorgóorlu rek ci sax dàkk ci yamu yàlla sax dàkk ci liggéey Sëñ Tuubaa teel a tax jërë ngeen jëf. ñu tàll sëñ bi ñaan ñu tàll sëñ bi ñaan.